jërë ngeen jëf mbokki réew meeg bitim réew mbokki téléspectateur seen leader TV mbégte ak contentement nañuy am saa su ne waaye di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak salaam soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna maam Fatim Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam waaye nag gars yi man Fallou man Blindé Djiné damaa sopp ndax nee naa leen actualité laay topp te tamit ci làmb laa toog ci làmb laa nekk tey nag sori naa tey gars yi sori naa lool fi ma ñëw dafa sori lii moo waral ki ma seet si bu arbitre bi ne prip mu jàpp mu jeex wala bu arbitre bi ne prip mu songu daan dem ñibbi le nouveau phénomène de la lutte sénégalaise xale bi nga xamante ne nii moo xew ci jamono xale bi téye làmb ci loxoom xale bi téye tamit goxam ci loxoom mbokk yi tey foofu laa ñëw foofu laa jëm ci Rio la jëm de. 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 Boy dugg Rio. Ajal sa garde. Ajal sa garde. Li jaaba de. Rio la jëm de. Rio la jëm de. Rio la jëm de. Boy dugg Rio. Ajal sa garde. Li njaaba day daw. Rio la jëm de. May boy lal la. Rio la jëm de. Bul dañ nekkal. Rio la jëm de. ku la guddi mën ndaw. Rio la jëm de. guddee sa baaye. Rio la jëm de. ilaaha illallah ba du fay jinne Bébé Liss dani ku yàgg a jaay mag bul jaaxle xam nga sa maam li muy jar mbokk yi maa leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay tey lii laa indi Bébé Oufli nuyu naa la ziar la dalal la seen leader TV. ñu ngi lay fooy gaan wéram waab jaara avant tout di bëgg a jàmbaar yi sama ginnaaw waaw ba dara dub dara waa ñoom ñoo ko fa àndee si lépp depuis mbabat ba léegi waaw ñoom laa doon àndal waaw di nuyu def sama mag bu baax la ay jàng yëpp ay Samba Papa Jaata ay moo ay kok minam waa ay uus ay lama ñëpp jàmbaar yi wana Sëriñ Tuuba mooy nekk cigli ba léegi maa ñoom ñoo ko fa àndee ay Oma Ndaw borom jaasi bi waaw ñoo ko fa àndee ma fi ay cigli yëpp ma fi yaa nekk tëngeej yëpp waaw ñu ngi leen di ziare ak are yëpp waaw ay paasan waaw ma fi yaa katoobe bi tamit maa leen di ziare dal jàmm waaw avenir bi tamit askaaf bi waaw ma fi yaa yëpp noonu la demee waaw AD bi rabu gi ma fi yaa rabu gi tamit waaw yaa turoo yaa la ngi dégg yaa noonu la demee gars yi boo leen ko déggee nag muy wax ngeen xam ni xale la boo leen ko déggee muy wax ngeen xam ni avenir u làmb la boo leen ko déggee muy wax ngeen xam ni avenir u Tëngéej la avenir u Daaru Rahman la avenir u Rio la Bébé Oufli kan mooy Bébé Oufli ñu bëri da nga naan Bébé Oufli ñu ne ah booy bi bu dëkk Tëngéej waaw booy boobu mooy kan mooy Bébé Oufli làmb ji fu mu ko dooree nu mu ñëwee ci moom. lu mu ñëwee si moom benn cigili la waaw dafay yi nekk cigili ba léegi ñu ngi topp làmb war a maam jaara yaa nga génn di làmb di ko daw fu nekk waaw saako ñu bandi tamit saako ñu milieu dunduñ milieu waaw yaa ngi gis booy suñu kanam nii dunduñ dara taalibe rek la ñuy dund fépp taalibe lañ fay wone waaw wana Sëriñ Tuubaa te duñ ñoo di tamit si dara. ok mais fan nga dooree fan nga débuté. fa laa débuté waay booy xam nañ fa laa débuté waay ba ñu nekk cigili jamonoy meew paquetu meew yooyu waaw ay wargaax suukar mu xam sax waaw fa la dooree photo yaa ngi fi après naa la ko envoyé ba nga am 10 ans laa commencé ramper vraiment am jaar boobu mu ngi la fekk école wala mu ngi la fekk métier wala mu ngi la fekk daara. boobu mu ma fekk école ah booy bi ñoo doon ànd di daw jàng dañ doon daw rek wër na Sëriñ Tuuba. ban monsieur moo la yoroon Ba Diallo wala. monsieur bi monsieur si monsieur bu soxor mais bii laa max moom bu ñu daje woon nii damay fayu. monsieur si yàgg na laa tànn par carte. daal kii 6 dañ doon 6. donc maa booy yi àndee dañuy daw rek su ma jël see moom dañuy daw di wër babi wala ñuy dem mbapati ji waaw. ok bi ngay njëkk a bëri combat mbapat wala nommé boobu yaa ngi école wala fekk na nga arrêté. boobu maa ngi école waaw boobu Fass laa doon bëree waaw Fass ñu daan booy ma jël final bi waaw. ok depuis lors nag affaire mu 16h laa ngeem ba 20h di bëre rek ma teg 1000 francs amaan 1000 francs bilaahi. kon lamb ji noonu la dikkee noonu la ñëwee ci yow nga daal di arrêté école xale yi gis ne nag am na lu nekk ci yow ñu daal di lay topp xale yi lay topp ban jàngat nga ci def loo ci gis. booy man leen la laa lay conseil rek waaye kuy tux baal kuy jël alal jaamu tamit baal mën a Sëriñ Tuuba ndax man sàccalu ma kenn tuxloo ma kenn man nit damay woo nii sax naan ma lay dénk nii samay doom mën a Sëriñ Tuuba Mbàkke te loolu moom ku koy def nii waaw da lay gis
waaw man waruma ñaaw si dara waruma tux waruma gens te du ma tux du ma gens waaw maa ngi dégg tamit lu ne ñu naan day tux ak day gens déedéet waaw man maa ngi nii français laa léegi du ma tux du ma def yooyu du ma dugg sax si lu ñàkk a fayda ndax fi mooy tëngeej waaw instant dara waruñu ndax ñu yaakaar si ñun moo bëri. d'accord mën na Serigne Touba. fi mu toll nii nag ñëpp bëgg a bëree ak yow fi mu toll nii ñëpp bëgg laa gis succès bi Bébé Oufly nan la koy dundee biir koñam nan la koy dundee ci biir làmb ji ak ñi nekk ci réew. succès amul la ñun duñ succès gaan war a maam jaara loolu fii loo ñoo di da lay sonal war a Serigne Touba am bak ay succès non non waaw moo booy ñoo ko fay àndee si lépp suuf si ñoo suusee maate di dem nii waaw fii loo ñoo di da lay sonal fii mooy Rio dëkku jàmbaare waaw. mais réew bii nii nga dëkk ma gis dëkkuwaay bi sori gox bi tamit sori mais boo jógee feesal arène nationale ba am ñoo xamante ne nii sax duñu dugg ci biti nañu. waaw làmb war ñu jàppale ñun làmb dañoo war a jàppale fii dafa sori kaar gu nekk di nga ko fay 35 000 waaw war a Serigne Touba fii gars yi lu ma mel ak ñoom la rek su ma romb dama leen nuyu war a Serigne Touba jox leen cër ñëpp mag ak ndaw paa mère ñëpp waaw amoo fenn sens interdit. ok yow nag daanaka sax ngay mbër mu ndaw ci gox bi wala sax nga mujjee génn ci gox bi ndax fii ay ndaanaan a fi nekk bu ma doon lim tey ji fii laay fanaan nga ñëw ñu naan Bébé Oufly dañuy gis si moom ki nga xamante ne nii moom mooy Papa Yada dañuy gis si moom ki nga xamante ne nii moom mooy diw yow nooy dundee loolu fii biir kër gi. waaw bilaahi Papa Yada jàmbaar la moom la ñuy roy si lépp wana Serigne Touba dañoo waxoon Papa Yada mi ngi jooy mi ngi ñëw waaw te mi ngi ñëw ba tak incha allah egsi na waaw nañ ma jàppee benn français nii rek nañ ma gis nii jàppee ma benn français damay noqee de billaay damay noqaate laay kon am na ñu des si ñuusi am na ñu des ñuusi waaw booy dañ may gis ne yaakaar ne man du ma bandi nii si géew gi dañ ma jàppee benn lii rek mais man bandi géew laa bandi géew fët ma lem la nii yóbbu paquetage bàyyi nii si kaw kaaf bi waaw pitax dañuy naan na gën a gaaw wala ñu fax noonu la demee wane nga ko à part nata Papa Yada di sa lépp ngeen bokk lépp keneen kan wala kan mooy sa idole ci làmb. Siteu kase moom seul jàmbaara lu muy defal booy rek Siteu bi laaxi jàmbaar jooju nga ko toppee wala jàmbaar jooju. jàmbaar jooju laa ko toppee dama bëgg naa defal loolu samay nit ñi wana Serigne Touba ñëpp ma yóbbu leen use ba war a maam jaara des Baye Fall bi ak taalibe bi da ngeen koo xawoon duróol. waaw lépp si taalibe adde ko jamal ne la Baye Fall moo jaaxal Ginne jaaxal lépp si àdduna wana Serigne Touba noonu demee. ok ba ci yalban bi ci ay bëreem ci ay waxinam ci ay doxinam ak yooyu da nga ko ciy topp wala. waaw bilaay yaa am sax ne dañuy invité añ waaw maire bi keroog yaatal lañ lu waaw ñu koy nuyu waaw yaa am jàmbaar la wana Serigne Touba ñu koy nuyu bu baax waaw. ok fi mu toll nii nag ñu si des na am na ñeneen ñoo ci bëgg a boole waaye dañ laa jox avance kenn benn mbër bu nekk Grand Médine nga daal di koy delloo. kala si caar piyol yaa ko wax de. ndigal yaa ko wax de. ah kon xaw ma ko de mais avance caat piyol bi lan moo tax nga delloo ko. caar piyol daa bilee sa moo tax loxo bi daa am problème ok waaw léegi avance boobu da ngay dàq wala da ngay téye. ndigal nañ ñëw ndigal mais ndigal maa ngi dégg ñuy dox combat moom ak Lagrose 2. Lagrose waaw kon boobu baa ma samp fu sama ndond fan diggante ndigal ak Lagrose 2. waaw waaye Bébé Oufly mii xanaa lii mooy teel ma xale yi ma duma mag ñi. ku daan kosu bi la ma wax waaw kañ liggéey loo xam ne pour mag ñi la bu liggéey loo xam ne pour say morom la ndax yaaga morom yi day daw samay morom dañ may daw waaw moo tax instant mooy liggéey pour xam ne damay ñuus samay mag. ok mais nag daa am foo dugg léegi muy Lagrose 2 ndigal ku daan nga ni soxla nga ko xaw ma kan mooy daan yàllaa ko xam waaye tamit Lagrose mi nga tudd da di mag ci Bébé Liss di mag ci borom bal bi di mag ci Mbay Siise bi Bébé Liss di sa morom lamb soxla seen combat amateur yi di ko wër. dañ kaa tiimale micro mu ne xamuma waaw te diñ ko xam ndax daa commencé ndóol naan na millions yi tegu waaw ma du ma wax moom xaw ma ko sax. yow da ngaa foog ni Liss daan doon. ndóol gaan baa may si code rek. mais moom moo la ëppi ca nee na man daa yor samay audio. waaw maa moom bu ñu dajee nii feneen fu dul esaat nii. waa dina ma tegal audio yi wala ma kirim ko foofu wóoram maam jaar. non loolu moom signé wu ma ko man loolu fekkee ma ko de crime moom amu ci. bilaay. audio yi noo ko génnee par force. mais kon yow dàq nga ni yow nekkoo woon fan sa club ba. nee na moo woote lamb milieu moom loolu lañ def ñun dunduñu milieu ñun. waaw Baye Fall maa bi la ñuy daw nii. mais fekkee moom da see boole leneen lu dul loolu moom. waaw
fii am na lépp waaw moom lu muy loo wax noonu moom waaw ne ko moom mu lem génnam toog daf fii la ëppee fekkee waga maa ko gën a waga fekkee bandi maa ko gën a bandi te làmb moo tax ma changé waaw voilà na xam loolu Badou Faye daa am lu ma seetlu kii Siteu mooy idolam Bébé Liss Ndiagoy papaam ñoom ñaar ñoo bokk dëkk benn jàmm gën te Bébé Liss dani kii Bébé Oufli fan sam la woon yow da nga doon supporter Bébé Liss fan sa këlëbam woon. audio yi laa bëgg mu génn nee na fan sam laa woon waaw buñ dajee audio yi di nga ko génnee war a maam jaara buso nee ñu bàyyi yii ab bii waaw xam nañ lu may wax nañ bàyyi yooyu mbër def yooyu sportif mooy loolu su xol daa war a baax gaan mais Oufli Mbaye Cissé ngay waxal de yaa ngi leen di jiñ de. Pablo baa ngi nii Pablo. Pablo waaw jaaxal lépp nga naan ma ay. yow moom Pablo sànq nee nga mën na jël si laafam mu ngi fan. waxañ naka mu jël si laafam. kan mooy waxañ. koo fi tudd léegi. ah xanaa Bébé Liss. waxañ naka mu jël si laafam. ah ok Bébé Liss mooy waxañ. waxañ laa xam. waxañ. waaw. war a entraîné naa ne bu ne leen ba tuunam loolu xeeñ. ma reetaan loo te bëgg nga ma ree waay. moom la waxañ. moom la waale doon way naan kaa xam moom xaali mbay. naka mu toog kër ga siraadu mooy ñëw. booy bu ndaw bi kese. xanaa déggoo xale naan laa xale kese ni nul taxul soos. ay daw rek. waaw xale la xale bi nag boo ko xoolee xam ne xale la mais nag daa am lu ma jaaxal ay birig a ci nekk ay millions wa ci nekk birig pelin nga yor wala loo yor. man maa ay 7 birig pele yi waaw. diggante ak moom rek ma may leen birig suñu yorul ma may leen birig bu ñu yorul nee damay may sens. waaw dañu yorul rek ma may leen birig mais bu ñu yorul noonu. bu dem song kirigu laay song instant amul combat. bu yaruwul. waaw bu yaruwul du tekk si làmb instant millions yi muy laaj ñun ñoo ko mën a may. amul beneen adversaire bu muy bëree ñu fay ko million. millions yooyu noonu nag da see yéex a jot. dégg rek la si am Bébé Oufli waxoon naa la sànq ñetti adversaire la am si làmb ji. kiriku Jos 2 ku daan ku si pare rek na ñëw Liss Ndiago Diop 2 ku daan soxla nañu Ada Fass Eumeu Sène bu ko defee ñu dem bëri combat waaye. teel ma xale yi ma duma mag ñi Badou Faye man loolu laa fi gis ñii nee nañ teel xale yi ma dem duma ji mag ñi mais nag avant may àgg foofu nag mais avant may àgg foofu nag yéen ñëpp du ma ne sax yàgg Bébé Liss kese mais mun naa lim 10 booy yoo xamante ne nii ñoom ñëpp dañoo téye làmb te suba ñooy nekk ci futur roi des arènes wala ñoom ñooy nekk ci ñi nga xamante ne nii ñoom la làmb di waxtaane mu bëgg kàddu yi di rafet ma bëgg kàddu yi di jaar yoon ndax da ngeen bëri ay mbooloo da ngeen bëri ñuy topp seen ginnaaw ay xale ngeen te seen i waajur yi tamit ay xale nañu sensibilisation boobu noonu yan kàddu nga ci mën a jox tey. waaw lamb du ay affaire banditisme wana Serigne Touba lamb fair play la waaye ñun suñu lamb day tar sàccaloo ñu kenn wana Serigne Touba ñu lépp si jàmm dem jàmm ñibbi si jàmm lamb fii dafa metti waaye da ngay ñëw nii sa dégg lu ne naan ay booy mooy digal booy di sàccax ay yooyu déedéet ñu digaluñ kenn muy sàcc fekk loolu la rek ñun ñoo gën a bañ affaire yooyu wana Serigne Touba loolu demee. ok léegi nag loolu dama siy def entre parenthèse tëjee ko waaye damaa gis benn xale boo xamante ne ni daa nekk ci làmb te gars yi boolewuñu ko ci coow li muy Yanda bu Bawol booy Yanda bu Bawol sa digganteeg moom làmb la te làmb du ko daal. kamay Yanda. dégg nga li ngay waxati kan mooy Yanda nga ma wax. xaw ma ko. kii freiné xale yi. xale yàlla. dofu Bawol bi. déedéet man li ma la limal ñooñ laay bëreel. Kirikou Jos 2. waaye pourquoi Kirikou Jos 2. Kirikou Jos 2. Jos 2 moom day jël si revanche am. moom Jos 2. waaw. te bu ñu yaruwul nag ma leen intérêt fii Tëngéej. mooy rangaa moom Tëngéej ja. Tëngéej maay borom. moom moo Tëngéej ja fii mënoo fee interdit kenn de. baax na. kan yow yaa teg Tëngéej sa loxo. booy yaa nga naa leen dàq ji booy Kër Masari. waaw ñëw na fi am na booy fi ñëwoon nii ma jàpp leen cof leen nii. ay xeeru bopp ñuy wàcc seen engrais di jóg. booy yaay nii. non ñooñu xanaa waa Alaaji Paate nañuy wax ñoom Bébé Liss ñoo fi ñëwoon ngeen dàqe ji. booy xam na ñu may wax suñ demee ñu raayante foofu. waaw ñu raayante comme ne foofu daa bëri ay raaykat. ñu raayante. baaraamu tuuma bi kon foofu la soqee ko. la soqee ko. waaw suñu làmb jëlee mos nañ ceeti sax daje ay wóobi foofu. policiers yi naan maytu leer Kër Masar la jógee. ñu daw nañ maytu yooyu. ubbi yeeg ñu ngi Kër Masar ay waxuma loolu de. wóobi yooyu paate lañ dëkk. nga ni. paate lañ dëkk. waaw. luy loolu yow kii lu mu wax ni mu ne. laaj ko. xanaa léemul këram gi. kan ci. Masaar. waaw xanaa léemul këram gi. waaye mais Massar mooy borom Kër Masar. ah noonu la demee. waaw na léemu këram gi bëri na coow torop. mais lan mooy coow ci këram gi.
ah borom ñaari tur yi. xale yu jigéen ñi bëgg góor yi. lépp Kër Massar. Massar na léemu këram gi. lépp Kër Massar lay xewee. instant bu ñuy génn sax dañuy teggi Kër Massar ñaaw na torop. mais nee leen xale bi xale la. maam ko ma làmbaay ko ngemb. maam ko ma làmbaay ko may fit. nee naa la jog fii la juddoo. géej la juddoo. maam ko ma làmbaay loo rocc ci fitu tapet bi. dugal ci fitu jàmbaar bi. kon xale bi jàmbaar la. jàmbaar ci biir jàmbaar yi. nee naa xale bi bu takkoo di bëre ji. ginaar yi dañ naan kaan ndam baa faaq. xari naan kaan ufli sël. bëy naan ndam rek. kon kii ndam rek lay am barke sëñ Touba Mbacke. ndam rek nga am. mais yenn kàddu yi nii bu ko Bébé Liss déggee wala sax waa Alaaji Paate dégg ko ndax doo am kooku gaan tur kooku gaan bëjul jëlal may naa la ko. am na benn paa bu nekk fii. kan la Paate Mbol doj. waaw moom ak a gaaw si bal. Paate Mbol doj. day bënn bal. moom xoolal day boyal fourne rek teg bal. mais bal bi de day bonde waa. maanaam kee su bondee si fourne lay dal pëf lay def. moytul ma nag lu toj fekk daa xeeñ. moytul ma waxañ bu toj. allahu akbar mais ngelaw plus ngelaw la. mais coono day am nag problème day am de. wala problème du am. problème mu naan si yenn kàddu yeeg yenn wax yi ni pour daje bi après wala combat bi taxaw. su méttiwul si ñoom du métti si ñoom. kon duñ ñibbi Kirikou laa soxla na ñoo ñu bëre ok fi mu toll nii nag gars yi Bébé Ouflé ngi nii téléspectateurs yi xam naa yéen a ngi naan Bébé Ouflé ñaata combat la am li mu am ci lutte simple wala mbapat man xaw ma nu mu toll waaye bëre dóor am na 2 combats 2 victoires n'est-ce pas 2 combats 2 victoires. waaw te gars yi suñuy lim dañuy limaale ñoom seen combat mbapat yi waaw waaw man te mooy du ma lim yow combat mbapat yi nu mu toll. combat mbapat yi booy xam nañ ko bëri na xaju fi mooy li ma wax nii rek de ah. ceeb la ah waaw mbër de day xiif. waaw kaj door gaan yow mbër yow looy lijjante ay ceeb yow si interview. booy aña bu saa biir instant daa xoosu waaw Samb moo ko waxoon waaw nee na ko booy làmb nga làmb say xóor waaw ñun làmb ñu dañuy daan ok noonu la demee léegi Badou damay dugg feneen laay dugg xam naa ni nag maa ngi waaj le 19 ak Ada Fass Eumeu Sène yan kàddu nga ma mën a may. waaw loolu du ma si wax dara sax maa war a bëre ak ñoom seen ban Ada Fass daa saaj suñu ba fajar bu daanee Eumeu Sène dañoo ñu may ko sens. ba fajar yéen a ko moom. man maa ngi si waa kër Eumeu Sène moom waaw ndax Eumeu Sène fii lay entraîné mbaaw fii waaw mais yéen xale yéen ñëpp a bëgg a bëre ak Ada Fass tamit. waaw ñoom ñëpp foofu laa bëgg a tas loo bi ok waaw am na loo bi laay tas mais avant may egg foofu il faut ma cof sos ba muy daw waaw ma cof Kirikou ba muy daw waaw lu waral sànq ba léegi yaa ngi may tuddal ñaari adversaire yooyu noonu lan la quel est le problème. Kirikou damaa fan keroog esat mu may 15 rek kan Kirikou. waaw dara fa. damaa fan xanaa mu naan booy bi kan la si gaay yi nga ne ko kii Oufli la. mu naan kii mooy sëtu maam Kumba Lamba bi waaw boo ko xamul dégg nga ko noonu la demee nag mais pourquoi ñee nga bëgg leen a cof comme ni nga ko waxee yow. waaw Kirikou gis nga li mu yenn nandi faal. xale laa xale bu ndaw voilà soo gisoon sama mag mooy loolu nii naa gars dañuy yaakaar ne benn paalaa nii xale bu ndaw laa ok Kirikou de mbër mu xees mi warul Bébé Liss bu ma demee mu ne ma Dame Junior Oufli ma ñëw mu ne ma Kirikou Oufli bàyyi ceeb bi dina ñëw waxal. waaw mais BD bi ndeysaan mère BD. war a maam jaar mu fële dañ fa war a doxal mais mère BD man damaa bëgg a gis mère BD dama faa war a dem. waaw mais BD yow jàppal guddi nii soo ñëwee loola nii benn bool jàmbaari di si cof nii waaw 0 heure pile waaw bii sax day dem BD ba bii day xëccoo booy yaa ngi BD booy yi ak booy ndaw yi dañ ciy rayante nii loolu kon du BD. dañ ciy rayante loolu turu bool dof la turu BD la mais du BD. voilà ok fi ma ubbee nag foofu nag laay mujjee li waral slogan Rio la jëm fu mu jugee noo leen ko créé wala ndax ni ma ci àndee ak yéen la rek moo tax mu gën a daw. Rio seul dañoo woote ñun 100% Rio lañu woote waaw moo tax fulaar yi daa manqué sax ñoo yëkkati drapeau Rio sa kaw ndax Tëngéej moo tax ñuy reyante moo tax ñuy jaayante waaw pitaxu Tëngéej moo ñu gënal leneen waaw fii la ñuy représenté Gora Sossou fii la ah déggoo ici c'est le Rio Ghana bu méttee kenn du dee noonu la demee. ok
ok Badou fi may jeexalee ak moom nag ma ñëw ci combat bu doy waar tamit combat boo xamante ne ni événementiel la àdduna ñëpp a ngi koy xaar bëgg ko mu daal di yegg si muy diggante Liss Ndiago ak Diop 2 fan mooy sa faruwaay wala tamit yan kàddu nga may wax. que meilleur gagne. li loolu lamb la. lamb la. muy Diop muy Liss. waaw. waaye xam naa Diop 2 lañ jox favori. waaw mais lamb la. Diop na may dugg góose bi rek. Diop na moytu góose bi. waaw. mais tamit est-ce que Liss mën naa xeex ak Diop. ah Diop njool la de. waaw. waaye Liss tamit na maytu bu baax. waaw Diop day song. te bu ko songee jeex na. day zongale day plaqué. waaw. ok kon yow comme tey jii nii combat bii nii tey jii bu doon tey jii nii bébé ufli rek moom moo war a taxaw bëri combat boobu noonu nu mu ciy entamé nan la ciy dugg. laaba ji man sama lamb laa day jeex fu ñu dëkkaa sori. non comme tey jii nii nga nekkoon place de Diop 2 wala Liss Ndiago. loolu laa wax duñu guddeel duñu tàrreel mais man waa Tinga ñooma ñor. waaw Gamou Gueye day bëre dimanche. waaw yàlla na ko yàlla may ndam. waaw caatu waalo. waaw dañ koy daan. géej waaye Tinga duñu mus a yab. caatu waalo fii sa kati la daan fii sa kati mus a daanu ci la. Gamou Gueye da koy dóor mu dee si stade bi. lan yuuxoo goosa di nga gën a yuuxu. man yow. la ilaha illallah door mu dee bi moom waaye Bira Sène ndax am na corbillard yow. yow foo dëkk foo dëkk. man maay Sénégal. waaw waxal foo dëkk. man Sénégal laa dëkk. voilà. Gamou Gueye lu mu daas fanaanal yow. daa xooñ ndam instant yi. moom Gamou. Gamou Gueye dafa xooñ instant yi boo ko fekkoon mu tëdd guddi da ngay fekk mu foog ne si kaw nit la tëdd sax di ko dóor. nga ni Gamou daa xooñ ndam. mais caatu waalo tamit est-ce que xam nga ni moom daa bëgg a yëkkati seen kër te nee na carrément ci avance xale yi la koy jëlee. Gamou daa war a am si làmb mu ngi nata rek. waaw te par force waaw day teggi suba. noonu la demee. caatu waalo yow buñ la keppee sa këriñ boobu. waaw Gamou maa ngay jox soow bi mu dugg seef moom. mais tey tamit da ngeen am beneen mbër bu fiy génn mu mel ni caatu tëngéej. waaw caatu tëngéej. da koy jëli ak 2S. waaw noonu la demee. ok léegi ma bàyyi la nga jox téléspectateur ak supporters yi ne la ñu xaar sa làmb ak Diop 2 wala Liss Ndiago ndax yaa ngi ci wala Ada Fass. xam nga làmb màkkan. Diop 2 Liss Ndiago Ada Fass wala Sa Thiès wala Eumeu Sène wala kan. Sa Thiès. man mun naa moom mun naa ko liiwal 5 personnes su ma leen lii nii léegi dig naa ko 5 victoire su ma leen daanee na ñëw ñu bëri. ñëwal ma 5 personnes yooyu moom. Kirikou Zos 2 Liss Ndiago Ada Fass Eumeu Sène waaw Talfa waaw. géemal bi daan ama neex barki Demba Ndiaye. Talfa mënu maa géem. yéen nag booy nag yéen nag. kooku mënu maa daan man mii. waaye ki daan ama neex nga naan moom mënu laa daan luy loolu. baax na mu demee la rek. ay chef de bande lañ. nee xool gis nañ lépp. yow yaa bëgg a fayekul maanaam ama neex. waaw. nee gis nañ lépp. ok loolu daal nga bëgg. waaw kon mu ngi noonu Badou Faye gars yi tey lii laa leen indi loona leneen lu ñu waroon waxtaane wala nga doon xaar pour su ma ñëwee dugg fa ak yow mbaa ma laaj la ko te waxaguñu ko. matt nii te matt ba mu dagga liiwul du ma bàyyi. kon yow maanaam boo jàppee tànk daggul doo bàyyi. cannibal la. dégg la loolu laay la naa matt nii ba mu nii marqué ma matt yéey nii ba deret na ces du ma bàyyi. kon doona doole ay ninki xaw man loolu nga wax. déedéet cannibal bi yaa ngi nii. ninki naa kañ dama yaay ni ceddo yi noo aya noo bimbam noo fël-fël noo kotamalla xale bu ndaw la wóor na Serigne Touba billaahi booy bu ndaw la ninki naa kañ mooy maanaam dama yi nekk biir soodaaru dama riyoo yi ñëw biir estade buñ pëlee ret nga xam ne booy bu ndaw yu génn na wóor na seen chef Fatou Baye Gour billaahi yow nga indi bu bees ne cannibal yaa ngi nii ah déggoo loolu damay matt nii waaw ba nga taxaw nii ba yow yaa soo ngandoon nii dama lay matt ba nga ràgg nii sew waaw mooy muuju nii gisoo cannibal yow voilà cannibal yaa ngi nii si Rio kon ci biir cannibal yi laa toog nii de. saa pire moo xam ko yaa da ngay dox. waay ndaw Samba Ndaw cannibal yi ak Mbaye Cissé yi Assane Ndiaye Fallou Ndiaye combat bu neex a ngi noonu yaakaar naa ni non juillet war alburax le 14 juin bi may ma ko 14 juillet ñu ngi ci avril mai juin juillet des na 3 mois. juillet si kaw mu yaru juillet bi kii du ko laaj bëreel wala sos 2
waaw mais man kon pare naa ci kon wootee sant sa gërëm. waaw avant tout maa ngi sant sama yaay bu baax ak père bi sama yaay jàmbaar di yol góor. dinañ bëri di kenn. waaw. di ngeen bëri de yàgg di ngeen bëri. booy dañu may turu kooku ngir jëmmi boromam. kooku la kii kan la ci gars boo yooyu ñoo leen ëpp mbooloo fuuf kiriku moom ñuy wax billaay ñoo ko ëpp mbooloo dimanche bi passé ni mu demee la ziar bi moo ñu sonal li ñibbi billaay wallaay wa taalaahi moo ëpp fuuf li dugg esat booy bi dugalagul dara esat baa ñu sori esat boo ñu sori billaay kiriku maa ko ëpp mbooloo fuuf barki Seydina Mohamed esat bi moo ma sori keroog dañoo am problème oto ziar beeg yooyu di jégalu nag ñi ñibbi ñëpp ñi jënd seen tigee ñibbi ñu ngeen di jégalu bu baax a baax ñun bu ñu amaatee combat waa Tëngéej ñooñu indi ñun dawuñu laaxu fenn ñun Tëngéej kese maanaam boo yooyu noonu ngay tudd ñooñu lan moo leen may tudd dañuy daw laaxu dem tuddee seen bopp ay mbër kii tuddeewul boppam nit ufli mosoo ko dégg si làmb ñii di kii di tuddee seen bopp ay borom jaal ak ay aada faas ak kii ufli la tudd waa di yooyu ñoo ko jël tuddee ko ufli ñun dawuñu laaxu si benn mbër ñun suñu boosi bopp lañuy gérer te booy laa la wax ñi ñuy tuddee seen bopp maa la ëpp coow foofu estade baa ma waroon jege billaay walaay oto bu nekk 35 000 ngay fay aller retour te ngéej moo metti rek bu woote woon léegi nii laa la wax fii fees del arène nationale billaay dama koy tëj léegi du yàgg ma bàyyi la nag nga daal di woo Mam Kumba wala woo waa Rio sant ñi lay jàppale waaye nuyul ma maar de bu ko waaw maat jàmbaar la Rio góor la waaw ñu ngi koy nuyu bu baax waaw français la keroog maa ko koŋ rong koŋ laa ko dóor waaw mu cung ma ba sama yaay naan yaa ngi gis maat koŋ bi nii waaw mais koŋaate de bii noonu demee ak ménagère maam ñaaw waaw noonu demee di sant waa Rio Seul bi yëpp ay yaaga baax Papi Tonor waaw jàmbaar yi Alpha 2 day génne le 20 waaw saa yi dem na mu ngi ñëw dem na use ba léegi mu teewaat su teewaatee yëngal dëkk bi noonu la demee jërëjëf ah da nga bëgg ma tëjee ko non bii moo koy Rio la jëm de waaw non su la gaaw bu bees yow ma bëgg a wéyal lu bees nee na non jox ko non man mënu ma wéy man loolee sama problème waaw noonu la demee gars yi comme noonu ah yee baba Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu mooy borom Sénégal ngoogu Rio la jëm boy billahi ngi noonu Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu kin kërëngante kin Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu mooy borom Sénégal ngoogu Rio la jëm boy billahi Fallou kaman la billahi Fakhari Jalla billahi ngi noonu Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu jóge nga bataawu ni noonu ñëw si Rio góor billahi Rio góor billahi ngi noonu Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu mooy borom Sénégal ngoogu borom Rio la jëm boy billahi Fallou kamala billahi Fakhari Jalla billahi mooy borom Sénégal ngoogu borom Rio la jëm boy billahi Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu tërëkëtëkët Fallou ngi noonu Fallou ngi noonu waaw billahi wallahi mais loolu neex na Baye Fall soulagé ba fajar waaw soulagé ba fajar mais da nga xiif ba bër set borom bee wooye waaw dañ la naan xale kese ninul taxul soos uf li ba bër set da nga xiif u yaay xiif